بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. من سنت بعض تبارك وتعالى بنيان النبي صلى الله عليه وآله وسلم ديكو ديمباليكو من برام تبارك وتعالى جدل سي تيربي دي بهجة قلوب الأبرار بيغا خمنا العلامة السعدي رحمه الله تعالى saraana si téere bii di jawaami al axbaar bi ñu waxoon ne dafay dajale ay xadiis yoo xam ne xadiis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine lamboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu wëlbatiku saraa ko ci téere bii di bahjati qulubil abraar. ñu taxawoon ci xadiisu fanweer al xadiisu al thalaathuun mu wax ci xadiis bi عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل صحيحا مقيما. رواه البخاري. حديث بي لحديث أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وقنشي borom xam-xam yi saxaaba yi waaye bokkoon seen jàngkat yi. yàlla subhanahu wa taala joxoon ko baat bu neex ci jàngum alquran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko déglu moom Abu Musa bokkoon ci al ashariyuun nga xam ne waa Yemen lañ. giir gi di al ashariyuun waa Yemen lañ, foofa lañ jóge. moom Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu moo nettali jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne idaa marida al-'abdu aw saafar kutiba lahu maa kaana ya'malu sahihan muqiima. ki nga xam ne ni dafa saxoo woon di def lenn ci ay jaamu yàlla yoo xam ne habitude la, maanaam loolu la aadawoo di ko def ci ay jaamu yàlla. ay naafila nag moo tax ñuy wax, moo xam ci wàllu julli la wala koor la wala jaamu yàlla yi nga xam ne naafila la da ko aadawoo. kooka saa su feebaree bu nekkee ci ak tawat ba mënta def la mu daan def, mbaa mu nekk ci ab tukki ba mënula taxawee jaamu yàlla yooyu mu daan taxawee te tukki gi waral ko ak tawat googu tax mënu koo taxawee, nee na kooka dees koy bindal tuyaaba yam daan am jamono ja nga xamee ne feebaru daan ko def lam daan am ci loola, ak jamono ja nga xam ne tukkiwul woon daan ko def la mu daan am. ngant loolu gaar ko ba mënta def jaamu yàlla yi mu daan def, des koy bindal tuyaaba yooyu. xadiis bi al imaam al Buxaari rahimahullahu taala soloo na ko ci kitaabu jihaadi wa siyar, baabu yuktabu lil musaafiri mithlu ma kaana ya'malu fil iqaama. muy xadiis bu wér kon. xadiis bi di wane ngëneel gu mag ci ngëneel yàlla subhanahu wa taala ak yërmande moom borom bi tabaraka wa taala gi mu am ci jaam bi ba di ko fay yéeneem ci loo xam ne sax defu ko. ndax jaam boobu xamees na ne bu tukkiwul woon mbaa feebarul loolu aadaam la, dafa daan def saa su ne. su doon jël ak ñiral koo xam ne dafa saxawoon di julli yoor yoor muy naafila yoor yoor, wala koo xam ne dafa saxawoon di woor altine wala alxamis ci wooru sunna yi, loolu aadaam la, dafay def saa su ne. wala weer bu jot si woor ñetti fan, loolu moom da ko saxoo.
bu demee ba am ngànt lu ko tee def loola dees ko koy bindal tuyaaba yooyu moo tax alaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadiis bi hada min akbari minanillahi ala ibadihi almuminin nee na lii dafa bokk ci xéwal yi gën a màgg ci xéwal yàlla yi mu defal ñi gëm anna acmaalahum almustamirra almuctaada ida qatacahum canha maradun aw safar kutibat lahum kulluha kaamilatan nee na maanaam seen jëf yi nga xam ne dañ koo saxoo woon da daan wéy ci ñoom saa su ne dañ ko daan def bu fekkee la leen dog ci def ko mooy dañoo tawat wala dañoo nekk ci tukki bu boobaa nee na dees na leen bindal tuyaabay jëf yooya ba mu mat sëkk dara du si wàññeeku ndax nee na li anna allaha ya'lamu minhum annahu lawla dhalika almaani' la fa'aluha ndax nee na borom bi tabaraka wa ta'ala xam na ci ñoom ci ñooña seen yéene xam na li nekk seeni xol ne bu dul woon tukki bii ñu tukki wala bu dul woon tawat gii ñu tawat loolu dañ ko daan def am nañ yéene ji ngir def ko yàlla di leen fay ci lool mel ni gaa ya nga xam ne bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na ci jihaad maanaam génnoon na ci jihaad ci yoonu yàlla ngir yaatal lislaam gi jàmmarloog noonu yàlla yi ba mu demee ci yoon bi mu ne saxaaba yi bàyyi ngeen aw nit day Madina bàyyi ngeen fa aw nit ñoo xam ne lépp lu ngeen def ci yoon wi lu ngeen am ci tiyaaba rek ñoom dañ leen koy bindal te ña nga Madina yéen a ngi ci champ de bataille bi yéen a ngi jàmmarloog noonu yi ndax lan nee na xabasahumul uzur ngànta leen fa bàyyi bëggoon nañu ñëw lool comme yéen wala sax ñu gën a xër ñenn ñi ci yéen waaye ngànt moo leen fa téye ba mënuñoo ñëw mbooleem lu ngeen am ci yoon wi ci jihaad tuyaaba yooye ñoom dañ koy am te pourtant génn ñu Madina ña nga Madina ndax ni ko al-alaamatu Sa'di waxee fii xam gi yàlla subhaanahu wa taala xam ci seeni xol ci gaay yooya seen yéene ne bu dul woon ngànt danañu def jaamu yàlla yooyu ba tax na nee na fa yu'tihim allah fa yu'tihim ta'ala bi niyyatihim mithla ujuri al-aamilin ma'a ajri al-maradi al-xaas wa ma'a ma yaxsulu bihi min al-qiyaami bi wadifati as-sabr aw ma huwa akmalu min dhalika min ar-ridaa wash-shukr wa min al-xuduu'i lillah wal-inkisaari lahu wa ma'a ma yaf'aluhu al-musaafiru min a'maalin rubbama laa yaf'aluhaa fi al-hadar xoolal ma lii rek yeesaay sax ñoom ñu ëppale maanaam ñoom ñi nga xam ne jëfuñu jëf jooja yeesaay ñu ëppale la ci pay ndax nee na lan bu leen yàlla subhanahu wa ta'ala fayee seen yéene ci jëf jooja ñu yéene woon te defuñu ko waaye am na leneen lu leen occupé te loola occupé leen jamono jooja bu fekkee par exemple nee na feebar la ci feebar boobu ñu ànd saak muñ gu rafet pay ga ñuy am ci muñ gu rafet googu ñu muñ feebar boobu taxawe googu ñu taxawee lii di muñ ak lii di gërëm yàlla subhanahu wa ta'ala ak nangu li la yàlla teg ak toroxlu sa boroom tabaraka wa ta'ala wàcce sa bopp ndax xaala booba bu fekkee ci tukki la mbooleem lu ñuy am ci yoonu tukki booba te tukki bi waral ko loola la ñuy dolli ci la leen yàlla subhanahu wa ta'ala fay ci jaamu yàlla yële nga xam ne dañ ko fara kon foofa dafa mel ni comme gañe nañ ñaari yoon waaye dina nee na bu fekkee tukki la nga xam ne mën nañ faa def nee na ay jaamu yàlla yoo xam ne
daanuñu ko def ci buñ toog daanuñu ko def wala duñ ko woon def bu ñu toogoon tukkiwuñu lu mel ni nee na min taalimin aw nasihatin aw irshaadin ila maslaha diiniya aw dunyawiya wa xusuusan fi l asfaar alxayriya kal jihaadi wal xajji wal umrati wa naxwiha yañu mën a màng ci tukki gi ci ay jëf yoo xam ne tukki gee ko waral du su mel ni jàngal ci nit du su mel ni laay biire ci nit ci tukki bi rek nga dajeek moom wala gis aw nit nga gisanteek ñoom ci yoon woowa laay leen biir ci diine te yàlla tax jàngale ak bépp njëriñ boo xam ne njëriñu diine la wala njëriñu àddina boo fàggoo ci tukki woowa rawatina nee na bu fekkee tukki jaamu yàlla yi la comme tukki ci jihaad wala nee na tukki ngir aj ak lépp looy màng ci yoon woowa wala tukki ngir umra kon yow yaa ngi ci yoon woo xam ne loo fa fàggu ci wàllu jaamu yàlla dañ la koy bindal ci ay tuyaaba waaye la nga aadoo woon ak la nga saxoo woon mu nekkoon sa habitude ba nga tukkiwul daan ko def ñoo ngi la koy bindal ba léegi même boo yàggee ci tukki boobu ñoo ngi wéy di la ko bindal tuyaaba yooyu ba keroog ngay ñibbisi moom al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mu teg ci mu ne wa yadxulu fi hada alxadis anna man facala alcibaadata ala wajhin naaqisin wa huwa yacjizu can ficliha ala alwajhi alakmal fa inna allaha yukmilu lahu biniyatihi ma kaana yafcaluhu law qadara aw qadara calayhi fa inna al-cajza can mukammilaati al-cibaadaat nawcu maradin wallaahu aclam. loolu tax xadis bi nekk règle nee na day dugg ci xadis bi du feebar rek wala tukki rek règle générale la. lan moo siy dugg nee na bépp jaamu yàlla joo xam ne yow danga saxoon di xër di ko defee na mu gën a matee jaamu yàlla jooju danga ko daan def ba mu mat sëkk waaye bis jot wala am lu la gaaral ba mënoo koo defee nanga ko daan defee nee na ci sa yéene ba nga amoon yàlla subhanahu wa ta'ala moom la lay fay doonte ne jaamu yàlla ji defee woo ko nanga ko daan defee am na lu ci manqué waaye loola manqué ci tële moo ko waral ci daal ajz danga tële ngir def ko empêchement daal nga am mën na bañ a nekk feebar mën na bañ a nekk tukki lépp loo xam ne nii rek gaar na la lu la tee matal jaamu yàlla jooja nanga ko daan defee nee na bees lay fay nanga ko daan defee ba mu mat sëkk la nga ci daan am moom ngay am ndax nee na tële gii nii nga tële ba matal ko dafay dugg rek ci day jël attey feebar dangay mel rek ku feebar ndax boo tëlewul woon di nga ko taxawee noonu kon dafay dugg ci xadiis bi kon loo tax mu nekk rek mu ne wa man kaanat min niyatihi amalu xayrin walakinahu ishtagala bi amalin axar afdala minhu wala yumkinuhu aljamcu bayna al-amrayn fa huwa awla an yuktaba lahu dalika al-amal alladi manacahu minhu camalun afdalu minhu bal law ishtagala bi nadirihi wa fadlu llahi taala cazim kadalika daf si bokk nee na koo xam ne dafa am yéene jëf aw yiw boo xam ne daan faral di def yiw la lu baax la lu mu daan def waaye bis am lu gën loola lu ko gaaral lu gën la mu daan def lu ko gaaral ba mu yitteewoo loola ba deful la mu aadoo woon di def
ndax am na lu ko gën fuuf mu nekk ci loola ba deful lële nee na kii moo gën a yeey sax ñu fay ko ci lële ak lii mu nekkee maanaam même lële nga xam ne ko daan def waaye lii woo ko gën li mu nekkee nii moo ko gën. loola buñ ci doon jël niral misaal fay mel ni booy comparer diggante naafilay julli ak sàkku xam-xam ñaar yëpp lu baax la ay yiw la waaye bu fekkee maanaam dañoo daje te faw nga jiital benn dañoo daje mënoo leen defandoo ñaar yëpp. par exemple nit ki nekk waxtu woo xam ne waxtu sàkku xam-xam la dafa tee waxtu woowu ci la war a sàkku xam-xam rawatina xëj ne kay jàngale waxtu woowu lay jàngale moo la jël téeréem teewe ko wala mu taxaw fa la di julli dafa tàmmoon heure boobu muy koy julli léegi empêchement boobu mu ñëw jël téeréem ngir teewe dars booba jàng xam-xam booba tee koo julli na yëg ne moom pertu wala dafa gañe ñenn ñi ci wàllu woowu seytaane da leen di man seytaane moom xewul dara même bu fekkee ñaari mbir dafa daje ci yow lii moo gën fuuf moom dalay xiirtal ci loo xam ne gënul donte ne lu baax la moom bëggul nga def li gën de walla demal julli ci sax xam-xam te sax xam-xam moom la gën a bañ ci julli sax xam-xam bokk na ci arme moom xam-xam dafa bokk na ci arme yi mu gën a ragal moom seytaan ndax kii bu góorgóorloo ci sax xam-xam dina mucc lu bari ci ay pexe boo fa nekkee di julli nag mën naa ci julli gi sax moom mu lay kon ñaar yooyu bu dajee nga yittewoo bi gën nee na même bale nga xam ne dangaa saxoon di ko def dees na la ko fay loola moo gën a yeey sax ki nga xam ne dafa feebar wala tukki moo ko tee def nee na te gëneelu bi yàlla subhanahu wa taala dafa yaatu lool borom bi tabaraka wa taala dafa bari ngëneel lool te loolu ci lii ci ak ngëneelam lay dugg ak yërmandeem gi mu am ci jaam bi kon niñ ko junjee woon keroog ba jaam bi bu defee effort bu ndaw borom bi tabaraka wa taala fay ko ci lu rëy góorgóorlu rekk la laaj ci jaam bi ak sellal li nga xam ne moom mooy yéene boobu saa su sellee lépp lu muy def même bu dee lu tuuti la yéene boobu mën na ko rëyal lool kon ñu gis ci xadis bi di xadis abi Musa radiyallahu taala anhu règle bu màgg bi nga xam ne yërmande yàlla subhanahu wa taala lay wane ak ngëneelam ci ki nga xam ne nii dafa saxoo woon di def lenn ci ay jaamu yàlla mu am empêchement bu ko tee def jaamu yàlla jooja moo xam dafa tawat aw yaramam sutante wala mu nekk ci tukki ba def ko bu mu am lenn lu ko metti bu mu am lenn lu ko metti ndax yéene la am ñoo xam ne xër ci yéene ak yéene bu mat bañ ca amoon dañu am lu leen metti lool man de bu du woon tukki bii la ma tàmmoon di def dinaa ko def bu du woon sama tawat gii ma nekkee la ma baaxoo woon dinaa ko def xëy na bu fekkee xam ne yàlla subhanahu dafa koy fay ci yéene wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggalee ko xeet wi mbégte mu rëy la xéewal bu màgg la allahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.